أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy seetaan fii ci télévision Futurs Médias ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ci weeru tedd yu ñu nekk muy weeru koor di leen ziyaar bu baax it ci jamono ji ñu toll ci weer yi muy fukki fan yi nga xam ne moom mujj ci weer wi di fukki fan yu bari barke di fukki fan yu bari ngëneel ñu leen di dalal jàmm it fii ci dëkk bu sell bi di Touba di dëkkub Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di leen dalalee jàmm it fii ci Madiana ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Chouaïbou ñuy yëkkati kàddu yi nuyoo yi ak ziyaar yooyu nag di ko tàmbalee ci Maulana Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko te guddal fanam te barkeel mboolem ay yëngoom ba mot li yéene yi mu am yëpp ngir diggeel Cheikhul Khadim di yëkkati ay kàddu yu cantit di ko jagleel Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moom la ñuy amalee jotaay bi fii ci këram lépp ci ak saytoom ñu ko ci sant bu baax ci taxawaay bi ak mboolem taxawaay yi am yëpp rek ci yoo xam ne yu jëm ci yoon wi la ak njàngaleem sëriñ bi di jottali bu baax it ay kàddu yu cant ak nuyoo ci rakkam Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir moom it di jaar ak moom foofu rek di ko ñaanal suñu borom kattanal ko te barkeel ko di leen dalal bu baax it ci jotaay bi nga xam ne moom la ñu nekk ak yéen ni tey muy jotaay boo xam ne it li ko wund rek mooy xam ngeen yéen ñëpp ne jamono ji ñu nekk muy weeru koor rawatina ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wax nañu ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci la woote woon wooteem bu rëy bii nga xam ne moom mujj siiw bañ koy woowee yoonu murit ci la ko woote woon kon muy xew-xew bu mag boo xam ne bu am solo la ci ñun waa kër sëriñ bi xew-xew boobu nag delsi gii mu delsi tax ñu amal jotaay bii tey te li ko tax a jóg rek mooy fàttaliku xew-xew bu rëy boobu ñu wax ne nag waras naa kon amal ab jotaay boo xam ne woote boobu sëriñ bi woote woon ci Mbàkke Kajoor kon danañ def jotaay boo xam ne dañ ciy fàttaliku woote boobu mooy lan dëgg-dëgg ak bi mu jógeeg léegi nag lu mu jural julliti Sénégal ak julliti àdduna bi yëpp kon muy waxtaan wu am solo boo xam ne jamono ju ne waras na ko waxtaane waaye jamono jii nga xam ne nag mi ngi tombeek fi ko sëriñ bi doon wootee ci la gën a yell waxtaan wi nag incha allahu taala danañ ci ànd ak ñeent ci ay mbokk ay borom xam-xam ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen fii ci dëkk bi nekkatuñ ñu ñuy présenté fenn ci yoonu murit ak ci réew mi ñoom lañ fas yéene seqal waxtaan woowu muy Serigne Ahmadou Mbacke Daarul Moxti féete ma ci ndeyjoor ak Oustaz Serigne Mbacke Abdourahmane ak ñi nga xam ne it maa leen féete seen ndeyjoor muy docteur Abdoul Ahad Sané ak docteur Serigne Khadim Silla ñoom ñooñu lañ fas yéene àndal waxtaan wi danañ ko waxtaanee nag ci anam goo xam ne anam tënk rek lay doon ndax loolu xaju sax ci ñaari jotaay rawatina benn jotaay waaye danañu waxtaan ci Cheikhul Khadim danañu waxtaan ci wooteem bi mooy lan dëgg-dëgg waaye danañu tëjee waxtaan wi nag woote bi mu jógee ak léegi lum juralagun Sénégal lum juralagun lislaam lum juralagun julliti Sénégal kon ci tàmbali rek danaa jox mbokk yi kenn ku nekk mu nuyoo bu gaaw ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi sëñ Ahmad bismillah aoudu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi ñuy déglu yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci ziyaar bi nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi di leen jégglu bu baax itam ci jataayoo gi xëy na ndigal li nga xam ne moo nu fi indi rek moo nu booleeg ñoom ñu leen di siyaar lool di am mbégte ci janloog ñoom. jërëjëf kon sëriñ Oustaz sëriñ Mbacke Abdourahmane bismillah aouzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa ali mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel di la nuyu bu baax sëñ Mamoor di rafetlu taxawaay bi itam fas yéene ànd ak mbokk yi ci jataay bi nga wax incha allahu taala bismillah sëriñ Abdoul Ahad docteur Abdoul Ahad Sané bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain
mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte dajeeg yéen ci jataay boo xam ne jataayu xam-xam la jataay boo xam ni jataayu yeente la jataay boo xam ne jataayu dundal lislaam la ci dundal jaar-jaar yi ak xam-xam yi ak réalisation yi kenn ci ñi nga xam ni ci kenoy lislaam yi la bokk di ñaan yàlla mu defal ñu ci tawféex defal tawféex ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi ci barke sëñ bi ci boobu. bismillah docteur Khadim. ok bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bukki jullit yi ñu ngi nuyu tey ziyaare ñëpp di ziyaare Cheikh Mamadul Muntaqa di ñaan sunu borom subhanahu yàggal ko ci sunu kanam waaye di teg nuyoo ak siyaar boobu nag ci sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne tey moo ñu dal fii ci kër gi ngir ñu jël benn tomb ci li nga xam ne dañ koo seq ci wàllu daara ji war ko waxtaane di am mbégte nag ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñu bokk daara ji di ñaan yàlla defal ñu ci tawfiix. jërëjëf amin di nangu ñaan di sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal waxtaan wi kon comme ni ma ko waxee woon rek li ñuy waxtaane mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak wooteem bi ak lu mu juralagun réew mi nag boobu ba léegi waxtaan nag danañ ko tënk ci ñetti anam rek mbokk yi ku ci nekk danañ ko jox kàddu gi ñetti yoon incha allah mu wax ci anam gu tënku sëñ Ahmadou Mbacké moo ñuy waxtaanal ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak nu mu daa yare Oustaz Sëriñ Mbacké Abdourahmane moom moo ñuy waxtaanal ci wooteeb sëriñ bi lan la dëgg-dëgg docteur Abdoulaye Sané moo ñuy waxtaanal ci anamu xam-xam yoon bi mu fi bi ko sëriñ bi wootee ak léegi lan la juralagun réew mi ci wàllu xam-xam ci wàllu borom xam-xam ci anam gu yaatu docteur Sëriñ Khadim Sylla nag moom moo ñuy ñëwal ci wàllu économie ak social maanaam ci wàllu ci anam gu yaatu ci bi yoon wi sosoo ak léegi ci ñaari pàcc yooyu docteur Khadim Sylla moo ciy ñëw kon dañuy tàmbalee rek sëriñ Ahmadou Mbacké Daarul Muxti sëriñ Ahmad nga ñëwal ñu rek ci ab tënk ci aslëf ci jikkooy sëriñ bi waaye rawatina nag ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah. jërëjëf sëñ Mamour bismillahi rahmaani rahim ni nga ko waxee rek si Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu yàlla na ko yàlla fayal di jëmm joo xam ni sunu borom ci moom moo ko waajal tànn ko boole ko ci jaam ñam sopp baaxee na ko itam nun ñi nga xam ne ñoom ñu maanaam baaxee ko àdduna sépp sax la bëgg a wax mu doon koo xam ne mi ngi feeñ ci atum 1200 ak juróom-ñaar fukk tolloog 1854 ay way juróom ñu xam lañ sëñ Mamour Anta Sali doonoon borom xam-xam doon ab faqih ku doon koo xam ni ku ñëpp xam la ci Kajoor ak ci réew mépp ay waajuram mu jigéen itam muy soxna Maam Jaara Buso doonoon nit ku ragal yàlla ku fonk taxaw guddi ngir dundal guddi yi bari woon lool ay jaamu yàlla bari woon xam-xam itam doon koo xam ni moom Sëñ Tuubaa aw askan wu sell la ndax dafa càllalu ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko borom xam-xam yi waxe mu amoon ay melo nag yoo xam ne yu fës la ndax da doon jëmm joo xam ni Cheikh Sidi Ahmadul Lismu ci al maqalaat fil xaadisaat dafa wax ne moom ku ko mas a gis rek da nga koy sopp ndax yàlla laqad afraga allahu subhanahu alayhi al jamal yàlla dafa sotti mboolem lu di taar ci xar kanam boobee nga xam ne koo ko gis rek wala nga jotee ak moom da nga koy sopp léppam dafa taaru ay jikko yu rafet la woon kàddoom sax kàddu gu neex la woon gu suufe amoon nag jëmm ju tuuti nga xam ne mëne su ko misaal ci guddaay mëne su ko misaal itam ci gàttaay dañuy wax digg bi nit waxtu wu ne itam xet gu neex moo daa bale ci moom mësul a toog itam lu may daa jublu penku dafa am yoo xam ne da ko def fu mës a toog penku la jublu ak colam itam col gu weex moo ci ëppoon ab doxam dox bu gaaw la woon lim daa defit li ci ëpp ci kattan la ko daa defee naari gànnaar yi xam ne ida kabbara an quwwa bu mës a kabbar ci jàkka ji ñëpp koy dégg waxam itam wax jëpp digle lu baax la ak tere lu bon ak tudd yàlla waaw am njàngam it jërul ñu ci taxaw lool xam nga ne sëñ Mamour Anta Sali da ko teel a jox ki jox tafsir Mbàkke Ndumbe ginnaaw ba itam dem na ci loxoy sëñ Bousso bi moom sax moo ko tàmbali njàngum xam-xamam
ginnaaw ba itam jaar na ci loxoy sëñ Sàmba Tukulóor Ka ginnaaw ba itam daana dem ci alqaadi ma jaxate kala di fa wecceeg moom ci wàllu xam-xam ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamad ibnu Mouhamad al Karim Daymaani itam am na lu mu jële ci moom ci xam-xam kon jaar na ci ñu bare nekkoon koo xam ne itam dafa teel a sotti ci jaamu yàlla yàlla da ko waajal mu feeñ rek li Cheikh Mouhamadul Basir wax ne xuliqa rabbaniyan ba mu feeñee rek la nekk ku bëgg yàlla koo xam ni dafa seey ci bëgg yàlla ak jegeñ lu ko ak jaamu ko ba tax na ak jaamu yàlla ku ko teel a min la ak ragal yàlla sax misaal la ci woon dañ ci daa joxe misaal ci ragal yàlla ak sàmm ak maandu ne kon ku bari ay teggin dëgg itam rek moo doon ay waxam daw ko ñeeblu itam waaye ku bari woon yërmande la itam lum daa defit day wax bismillah njëkk moo xam lu mën a doon rek faaw mu wax bismillah tayaamun itam da ko fonkoon mooy li muy def lépp mu di ko defee ndeyjoor maanaam bokk na ci jaamoom yàlla mooy waxtu yëpp ci njëlbeenu waxtu la ko julli mësta julli waxtu ci digg waxtu wala ci mujj waxtu mësta julli itam te jàppul Cheikh Mouhamadou Basir wax na ne daa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel du seeli diine du seeli aada dane seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari julli loolu mësu ko def ci dundam moo tax julli gu ne ak njàppum boppam waaw nekk noonu itam ku bari woon lu muy woor la bu wooree itam ni ko Cheikh Mouhamadou Basir waxee lim daa doge dawut weesu ay góoxi ndox yu tuuti ak tibi baraay wala yu demee noonu mu nekkoon koo xam ni mësta nongoo jëfandikoo ruxas yi yomb yi ci diine waaye nag dawu ko digle buy digle xëy na la gën a jàpp ni lay wax waaye moom li muy jëfe ci boppam mooy la gën a kii ko nit jëmm la joo xam ne suñu tubaab mooy koo xam ne mësula am guddi gu mu deful xiyaamu leen guddi yi ci kaw suuf yëpp xanaa njëlbeen nga ci mën a seete waaye Cheikh Mouhamadou Basir nee na xiyaamu leen yi moom da ko dëkki woon guddi yëpp da koy taxaw di ko dundal ak di fanaane jaamu yàlla léeg-léeg mu jàngal Alxuraan léeg-léeg mu julli léeg-léeg muy bind wala yu demee noonu kon ko loolu mooy ak gàttal mënoon nañoo wax ci ay jikkoom ku teel a dëddu adduna la ku teel a doylu la itam ku teel a wegu la te itam mënoon a muñ lool te sawar lool itam te ay waxam it waxtu ne wax lay joom yoo xam ne day dëggu te wér te gàtt te làmboo njariñ yu bare bari foo ko fekk nekkoon ku tabe itam alalam waxtu ne day joxe boo xam ni joxe ku ragalul ak ñàkk la mu nekk koo xam ne ci yàlla kese lay bëgg xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii aw salama kuntu astafihi loolu la wax mosula jàmbal itam dara lu may suñu borom tabaaraka wa taala lu xew rek yàlla ca yàlla la koy delloo moo tax moom noon yi ak bi mu jàppanteek ñoom it mosuñu koo delloo ginnaaw ci lenn loolu it moo indi fuqaraaw yi defoon ko baytu maal rawatina ñi nga xam ne mën nañoo jàng alxuraan wala ñu mën ko bind ndax ab kaamil fi ne foog ku mas a indile mu wecc ko ak loog ko jaay rek waaw kon loolu moo ko defoon sëñ Basiiru wax na ne am na xeet woo xam ne moo leen xettali te boo mooy ki ñuy wax Biram Koddu Maram Jóob keroog bi mu jébbaloo ci moom ña nga xam ne ñoo nekkoon ci loxoom ci ñañ jàppoon ci xareb Samba Sadio xam nga da ko digal mu yewwi leen bañ a jël ñooñee bañ leen a def maanaam ñu libéré leen goreel leen loolee Cheikh Mouhamadou Basir wax na bu dee diggam ak nag ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mën nañ ne moo di dundam maanaam Sëñ Tuubaa ak dundam lépp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko jeexal ak liggéeyal ko ak bëgg ko léppam da ko daa def addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam wax ne lépp lu ma am rek def naa ko addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daa wax ne juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam jox naa ko sama ruux jox ko sama jëmm ji jox ko samay wayjur jox ko sama njaboot yëpp jox naa ko addiyee moo tax léppam da ko defoon ba ci kër yi mu dëkk da wax laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawadii laka bil ali mutaawida bërëb yi mu am ak lépp addiyee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la woon moo tax benn bànneexu adduna la amoon muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladil bahrayni qad maraja moom dala wax ne nit ku yàlla jox lu doy dangaa war a doylu te man yàlla jox na lu doy sëkk ndax bëgg naa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te loolu dara ëpp ko solo ci kaw suuf ganimtu xubbal mustafa
wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi loolu wax na ci lu bëree bëri loo xam ne waxtaan nañ ko ba tey daana wax ne yonente bi rek moo yitteem ci lépp nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu waaw nga xam ne moom yonente bi lay dàkk ci lépp mbir mu ne lam cay seet mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci tudd yàlla sax nga xam ne moo gën a mag nga xam ne ak jaamu yàlla gis na bayit boo xam da ci wax ne maanaam liman bihi nudimu dhikral ahadi maanaam yonente bi ci yonente bi la ñuy jaare ngir tudd yàlla subhanahu wa taala ak li muy màgg-màgg moo doon wéttalam muhammadun dhikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadai wa raxaati gis nañ itam yitte ju rëy jum def ci bëgg a aji màkka ak dundam waaye yàlla dugalu ko ndax dara wax ne moom kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arxabu maanaam yitteem moo doon dajeeg rasulullahi ba mu ko mënutit yitteem mooy ziyaare ko arju bi rahmatihi lmuhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxini daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa dini loolu it gis nañ lim ci jànkonte ak lim ci wax nga xam dafa amoon ni gàllankoor boobu léeg-léeg mu ne bakkaar la léeg-léeg mu ne sikk la léeg-léeg mu ne lii moom xam naa bakkaar yu rëy la yu ne ci man moo tee mënuma aji ba di ko jéggalu yàlla gafaaru lighfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru mujj di gàcce ci moom ñàkk gi mu ñàkk dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dundam gépp itam liggéeyal rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam gis nañ moom ci mbindum sëriñ bi booy xool day mel ne ci ñeenti anam la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy topp sunnaam ak tasaare diine ji jàngale ko ba mu àgg ci ñëpp ak itam di ko tagg sax ci di ko tagg ak itam di julli ci moom waxtu ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi battamaati say gis nañ itam jëmmi liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi day wax ne dara taxul lu may bëgg rasulullahi rek dëkku ci leneen bëggul ay maqaama wala daraja wala leneen lu may ngir gërëmloo jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daani li ixdaami nabi xubbu daatihi moo taxit lépp lu laal ci yonente bi rek noonu la ko bëggee woon alquranul karim bi nga xam ne ci yonente bi la wàcc gis nañ ne noonu la ko bëggee woon dara wax ne kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati ci la ab noflaayam nekkoon ndax lim jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee xadis yonente bi itam noonu la ko bëggee woon dara wax ne xadis yonente bi dara wax ne mooy delluwaayam mooy ay xam-xamam mooy léppam loolu wax na ci lu bare njabootu yonente bi alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonu leen bëgge woon jullit ñi itam noonu leen bëgge woon xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëgge woon bisu gàmmu bi itam noonu la ko fonke woon ngir ne ndax ci la yonente bi feeñ ndax danaa wax ne bis boobu sax moo gën a màgg ci bis yëpp maanaam shahru rasulillahi bahjatu shuhur daa wax mooy taaru weer yi ndax ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ mi ngoog noonu la fonke woon saxaaba yi ndax li ñu àndoon nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu itam la defoon ci mboolem loo xam ne rek taq na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon mën nañoo gàttal foofu bañ jël si waat jërëjëf tabaarkalla sëriñ Ahmadou macha allah xamle bi leer na lool donte tënk nañ la waaye li nga wax rek ab junj la ci la ca des ci ne sëriñ bi fu ñuy natt mën nañ ne mooy alxuraan rek lépp lu alxuraan daa nett li ci gaañu baax ñi sëriñ bi làmbowoon na ko kon bu ñu xoolee alxuraan rek mooy gis nañ sëriñ bi lii nga daane lay wax ci it muy lu am solo muy sëriñ bi ak fi mu àggoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii nga ci leeral yaatu na lool kon dañuy jàll ci oustaz sëñ Bakk Abdourahmane sëriñ bi sëñ bu baax bi sëñ Ahmadoon nettali nag ak fi mu jaar fépp xam nañu ne bi mu jógee di borom xam-xam nekk ci waajuram di ko jàppale daa taalif daa jàngale ba waajuram jóge fi mu wéy ci noonu balaa def léeg-léeg sax mu junju ñi mu nekkal ne leen lii ma nekkee di lu am solo la mooy doomi soxna ju jàng ba mën a jàngalewaat waaye am na leneen lu ko ëpp solo buñ ko waxee lu mu doon mu ne leen lay tax ba xalima ngay bind ci lawxul mahfuz buy bind nga di ko mën a dégg loola la koy maye moo ëpp solo lii ba niñ ko bettee moom sëriñ bi nag jox ko ndigal ci mu woote mu xëy ñu ne ko rabbi ashaabaka bil himma ne ko gaañ yi nga àndal nag bul yamati ci jàngale rek bis ni ki tey am nga ndigalul woote boobu nag moom lañ bëgg nga dikkal ñu ci anam gu tënku ci xamal ñu woote boobu mooy lan dëgg-dëgg ak kañ la ko sëriñ bi wooteeg lu tax mu woote ko bismillah. ok jërëjëf sëriñ Mamour ñu ngi sant bu baax ci
di jataay bi rafetlu kàddu yi sëriñ Ahmadou ubbee waneñ sëñ bi ci anam gu gàtt waaye gu leer goo xam ne mën naa jariñ ku ne kon ku yàlla waajal la ci wet yëpp mu doon li mu doon noonu ko waxe nag ci daara la soso ni ko sëñ Ahmadou leere nekk ci di liggéey ba bis jot mu am ndigal ñu ne ko bul yamati ci am njàngale waaye na nga yar nit ñi ci himma mu am ndigalul kon woo nit ñi ci delloo si lislaam ci nam gën a mate nam gën a rafete kon woote la boo xam ne woote bi lislaam la amu ci lenn lu génn diine yàlla ji nga xam ne moom la ne mooy diine ba mu ko wàccee ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam diine dootu wàcc lu yàlla di nongulati ab jaam lu nit ci lay jaar diine jooju la sëriñ bi ñëwoon ndigalul yeesal ko la amoon ndigalul yeesal diine jooju diinun siwa islaamihi la yuhamadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu kon mu mel ne fa yonent ya ndax ku mës a ñëw woote ci lislaam lañ doon woote boolem diine yi jiitu woon it diine lislaam la woon yonent yàlla Muhammad nag moo ñëw boole matal mottali lépp ba mu fi bàyyi ko nag ay boromi xam-xam ay nit ñu baax ñoo koy wuutu saxaaba yi wuutu nañ ko fi awliyaa yi ba mu agsi sëriñ bi mu am ndigalul nag wuutu ñooña ñëpp ci jël diine ji leeral ko tas ko àggale ko ci ñëpp kon woote bi lislaam la boo xam ne mi ngi ko wéeroon ci dundal sunna ndax lislaam ku ko woote te woote woo sunna du dem jaare ko ci tasawuf mi nga xam ne nag day sellal ay jëf ba lu waaye def ci lu baax yàlla nangu ko dañoo xam ne ab daawa la boo xam ne islaamiya la sunniya la suufiya waaye nag bu matalee jaamia boo xam dafa mel ne li tasaaroo woon ci kër yu baax yi moom lañ ko jox ndigalul mu dajale ko li tasaaroo woon ci kër yu baax yi kër yi ne ci yu baax yi ne woon ci kër yi la dajale ngir nag war a nekk kuutaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf di doxe na yonent islaam doon doxe waaye di jottali lam doon jottali loolu nag ma nga xewe ci Mbàkke Kajoor ci benn 1300 wala 1301 ci wax yi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Ramadan bi tax kilifa yi bëgg ñu fàttaliku ko la xëy wax ne ku fi am njàng rek indi woon na nga seeti fenn foo ko defee waaye ku bëgg liñ bëgg nag ànd la ñun lu tax loolu mooy sëñ Maamoor xam ne ne jàng taxut a defaru ni jàng na ba war nu lef teewut muy def ay safaan sëriñ bi nag am ndigalul nit ñi la yonent ay islaam doon daf di jàngal nit ñi alxuraan di ko sol ci seeni dënn waaye di ko def ci seeni cër ba nit ki bu jëfee ñu xam ne alxuraan lay jëfe boo waxee ñu xam ne alxuraan lay waxee ndigal loolu la amoon bul yamate ci sol nit ñi xam-xam waaye daf ko ci seeni cër ba koo gis ci njaboot ay yëngoom yënguy diine lay doon ci la waxee nag wax joojee ni ko sëriñ Mat Lamin waxee wax ne ba mu ko waxee ñu bari ci newoon ci daara ja te xëy na dégg guñ li mu doon wax dañoo dem ni ñoom jàngaleen fenn woon kon dañuy jàngi donte sax ñu bari ci ñoom ginnaaw bi ba mbir yi leer del si waat nañ ña desoon di ñu néew mu ànd ak ñoom nag tàmbali dund woote bi kon Mbàkke Kajoor la xewee njàpp 1300 la wala 1301 wax mën na nekk 1300 ci mujj ko kon weeru koor ñaar fukk ak juróom-ñaar ba mu demee ba ci 1301 nag mu ànd ak ñoom nag tàmbali liggéey bi dëgg-dëgg yi woote bi ndax wax na ci ay barab yu bari ne assasine la tàmbali liggéey kon mën naa am ñetti weer yooyu moom mooy waajtaay wi ak doon xamal nit ñi lim nekkoon lu mu doon bi xarnu bi tàmbalee nag mu tàmbali ñu bàyyi xel ne boobaak léegi téeméeri at la ak ñeent fukk ak benn sëriñ bi samp fi ndigalul yàlla loolu jëmmalaat lislaam nam na ko islaam wàcce woon ci yi lislaam am mooy li mu waxoon ne imaan la ak islaam ak ihsaan bu la neexee nga ne tawxiid la ak fiq ak tasawuf ñett yooyu mooy diine xaaji diine sëriñ bi wax jàngal na ko ba tàyyi ñett yooyu la woote bi nag kon ci ñett yooyu la ko taxawal kon anwut lu bees wala diine wala leneen lu mu indi
daa fekk yoon yu fagg fënd am ñuy jaawale mu ne leen fii la li manqué woon it ci daara ji mu ñëw mottali ko mooy daara ji xam-xam daan na fi am naam ñu jàng alxuraan di ko mokkal jàng téere yi ba jakku waaye nag ndax daan nañ ko dund dëgg-dëgg naam am nañu ko doon dund waaye tasaaroo wutoon moom nag ndigalam mooy ku génneti ci daara ji li ne ci dënnam ci alxuraan ak xam-xam na ne ci ay cëram ndigal loolu lañ ko joxoon kon mu defar nit dañ ko santoon sëñ Mamor sëñ bi mu defar nit ñi ci turu diine mi nga xam ne moom la yàlla andi ngir mu defar nit ñi ndax bépp tëralin bu diine rek mënta defar nit diine rek moo mën a wan nit aw yoon ñu ne ko nag diine jooju yóbbu ci nit ñi loolu ci ay barab yu bari wax na ko leeral ko wax ne allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdal wara imaami wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil kon wane ne moom lislaam ji yàlla wàcce woon moom laa ñëw di ko yeesal si sunna it laa bëgg a leeral kon li may def lépp ci kaw sunna la ndax dañuy wax ne ku jaamuwut yàlla ab yéefar la waaye ku jaamu yàlla te tegoo ko ci sunna it ab mubtadi nga ku jaamu yàlla boole ci leneen mushrik la li ñu sant mooy jaamu yàlla rek te teg ko ci sunna ñett yooyu la fi jaamu yàlla rek te teg ko ci sunna ndax ku jaamuwut yàlla yéefar la ku jaamuwut yàlla rek mushrik la ku jaamu yàlla rek te jaarewoo ko ci sunna si yonente bi mubtadi la muy toppkatu bi daal yooyu benn mu ci solo sëriñ bi nag ñëw ngir bëgg nit ñi doon ay jullit tigi di jaamu yàlla rek waaye jaaree ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wa salaam wax ne nazaafatuhu kulli min allahi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu sunnaam dong jàng làkku arab xam nañ ne jiital gi li muy jëriñ sunnaam dong laa fi ñëw ngir leeral si ko kon loolu mooy li mu doon woote di woote boo xam ne ni ma ko waxee léegi dafa matale woote bu matale la sëñ Maam Mor ci mboolem yi tasaaroo woon ci yu baax la dajale ci wàllu diine ci wàllu xam-xam këri xam-xam yépp nee na samay sëriñ lañ ay mati fil fiqhi malikul ali wa shadali wal xanif al hanbali ci tariixa mbooleem ñi doon sóob nañ ci yoonu yàlla ñëpp ay sëriñam lañ mashayix yi sayiduna al jilaani wa shadali maahu tijaani téere yu baax yëpp ay téeram lañ tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi umar xami kon moom yu baax yi fi newoon la dajale ba tax sànq ni ko mbokk yi waxee lépp lu baax yoon yu baax yëpp ku ñëw ci kër Sëñ Baa fekk ko fi yoon yu baax yëpp loolu la sëñ bi doon woote sëñ Maam Mor. ok jërëjëf Oustaz Sëñ Mbàkke macha allah am na solo lool dañ ko dagg sax waaye xam naa ne buñ ko bàyyi woon mu gën a kii waaye li mu wax lépp rek mi ngi tënku ci ñaari baat yi mu wax mooy sëriñ bi dafa ñëwoon ngir yeesal diine lislaam rek mission bi mu amoon it mooy defar nit ñi ci turu diine li mu wax lépp mi ngi tënku rek ci loolu bu ñu waxee diine nag wax nangul ñëpp wax nangul lépp lu baax wax sóob nit ñi ci ñu sóobu ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote si kon docteur Abdou Lahad Sané xam naa ci yow laay ñëw woote bi Oustaz Sëñ Mbàkke wax nag muy mission bi nga xam ne sëriñ bi moom la amoon ngir ñëw defar nit ñi ku am mission bi defar faaw nga am loo théoriser maanaam dana am wet goo xam ne ca nga yaxal nag doxin ak gisin bi nga xam ne moom nga fas yéene sóob ñi nga àndal loolu mooy wetu xam-xam gi nga xam ne sëriñ bi mu ñëwee it bi mu wootee woote bi dox na ca jéego yu sore kon ci wetu xam-xam googu lañ bëggoon nga dikkal ñu ci sëriñ bi nag lim liggéey ci xam-xam ci laataa muy woote bi muy waajtaay wi ak bi mu ko wootee ba noppi bismillah. alhamdulillah ba tey ci wàll woowu mooy li sëñ Mbàkke wax léegi mooy ni sëñ bi dafa wooteem bi it dafa am ci ay keno yoo xam ni daf caa tegu woon te mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni indiwu fi dara lu bees sosul dara dafa fekk yoon wi bari ay pakkatal bari ay dégg mu ñëw raxasaat lépp ba mu delluwaat ci alquran ak ci sunna loola nag tax na yoon wi mu xàllaloon boppam mu doon yoon woo xam ni mooy mën a setal yoon wi yonent bi rëddoon da koo teg ci xam-xam boobu nag mooy xam-xam yi fi nekkoon rek di xam-xami lislaam ndax dëgg la xam-xami lislaam bari na
waaye dañu gën a ëppante solo gën a doonante priorité moo tax la yonent bi defoon mu doon priorité ci xam-xam yi sëñ bi dafa ñëw def loola mu doon priorité ca la am njàngaleem xam ni mooy doon support bi jëkk wi nga xam ni wooteem wii di wooteeg yeesal lislaam ca support ba la tegu te mooy xam-xamu tawxid boroom xam-xam yi ci bi taalif tàmbalee ci li ñu gis ak bët tey xam ni ci imaam Malik la tàmbalee ci fiq boroom xam-xam yi fi jaar ku fi jaar rek am na ci wàll woo xam ni ci nga gën a màcc waaye moom defar nit moo ko taxoon a jóg moo tax wàll yooyu yépp fu ci nekk mu jël fa la fa gën a am njariñ tënk ko def ko mu doon kenoo yoo xam ni wooteem wa ca la tegu mu jiital ci tawxid boo xoolee la mu bind ci tawxid daanaka ci xeeti xam-xam yi daanaka moo ci ëpp ci li ñu ci gis wala sax ci li ñu ci móolagum ndax toll na ci fukki téere ak benn comme ni ko sunu mbokki daara yi nekk Maroc di ñoom sëñ Mamor dajalee ca diiwaan boobu la fukki téere ak benn yoo xam ne lépp tawhid lay jàngale ku ko gis mën nga jàpp ni répétition la te fekk lu ci nekk rek dafa am marxala boo xam ni étape boo xam ni ci la ko bindoon bind ci tawhid lu bari lu mel ni Mawaahibul Quddus xam ni moo ci gën a rëy bind na ko mu doon téere boo xam ne incha allah danañ ci ñëw ci ñaareelu tuur bi waaye it bindaat lu mel ni Faydul Ghaniyul Mughni xam ni Mawaahibul Quddus boobu toll na ci juróom benn téeméeri bayit ak juróom fukk ci xamle rek luy pas-pas bi jullit bi war a pas ci digganteem ak boromam ak yi ko boromam sant pour mu fas ko ndax pas-pas du pas-pas ci yàlla rek dafa am pas-pas ci yàlla pas-pas ci yonent bi pas-pas ci malaaka yi pas-pas ci téere yi pas-pas ci dogali yàlla yooyu yëpp sëñ bi tënk ko jàngale ko ci anam goo xam ni mbooleem li nga xam ni moom la aimmatul ashaira yi waxoon ci buntu boobu sëñ bi tënk ko ci juróom benn téeméeri bayit ak juróom fukk te mu doon lu bari ndax xam-xamu pas-pas daanaka dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ni taxu koo yaatu lool ndax dafa nanguwut ay xalaat dugg ci wàllu aqida nanguwut ay xalaat dugg ci looloo tax néew na nga gis ci téere bu yaatu lool ay téere yu gàtt rek lañ ciy bind waaye sëñ bi nag lépp lu ko jiitu woon dajale na ko ci Mawaahibul Quddus bind it lu mel ni Faydul Ghaniyil Mughni fii nazmi ma ani suluki yughni képp ku bëgg a dem ci yàlla xam ni yoon wa ngay jaar bu pas-pas jiituwut doo dem buntu ba dañ koy fat ndax rasul amri al imaanu billah comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon mu bindaat lu mel ni Faydul Ghaniyul Mughni loola it étape la woon ca ba mu koy bind ci gàttal temps bi du ñu may lépp waaye bind na ci daal fukki téere ak benn yoo xam ni boo dajalee bayit ya ca nekk toll na ci junni bayit ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent ci loo xam ni lépp ci pas-pas la nga xam ni kon mooy support bu jëkk bi nga xam ni ci la tege wooteem wii ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tege woon wooteem ci supportu tawhid ndax ku dellu ci histoire yonent bi da nga fekk ni fukki at yu jëkk yëpp wooteem lépp ci tawhid la woon fukki at ak benneel bi ci la julleeg yu mel noonu dugg si sëñ bi nag dafa jox tawhid yitte bu toll noonu moo tax mu bind ci lu baree noonu bind na it ci fiq loo xam ni du jaas ci mukallaf bu bëgg a sóobu ndax moom dafa amoon doxin ci wàllu sulóog mooy ni koo xam ni jàngut xamut dara pour mu mën a suluk la budda mu xam nécessaire yi bu ñu waxee ni mu xam ay nécessaire yi ci wàllu pas-pas xam ko ci wàllu jëf xam ko ci wàllu jikko loola tekkiwul ñu dafa war a jàngi force waaye nag nañ ko ca yar tàggat ko ca ba mu xam ko moo tax mu am yu mu ci tënkoon ci wàllu fiq yu baree bari bokk na ci ba ca gën a fës lu mel ni aljawharun nafis kon fiq bind na ci ñeenti téere ci yoo xam ni moolagum nañu ko ak ci yi nga xam ni xam nañu ko mu doon yoo xam ni doy na ci jullit bi mu xam téere yooyu ci mu mën a dox daagu dem ca yàlla ndax moom dafa amoon principe mooy ni balaa ngay tasawuf laa bu da nga tafaqo comme na mu ko waxee ci masaalik toxale ko ci imam Malik képp ku sóobu ba nga doonub suufi te fekk fiq jiituwul ci yow bu boobaa boo moytuwul da nga dugg ci ay ndëgg sërëx ak dérapage yoo xam ni kenn du la ca génnee te lu dul fiq rek la cee génneewaat moom loola la gëmoon moo tax am njàngaleem nga gis ni tawxiid dal di cay teg fiq
bu loolu it mu bind ci ay téere yu bari waaye la ca gën a fës gën caa siiw mooy aljawharun nafis ak silaahu ahlil xawf ak nahjul xaqiqa naka noonu sëñ Mbàkke junj na ko sànq ci li mu tegoon wooteem muy al iman wal islaamu wal ihsaan jooja it mu bind ci lu bare bari bokk na ca it la ca gën a yaatu muy masaalikul jinaan nga xam ni boo tàmbalee ca Junayd ñëw ba tey la fi jaar ci ay téere tasawuf la mu dajale ci téereem bii niiw na nga fekk ko ci benn téere ndax fu ne la jëlee dëgg la pour nga mën a am li ne fii da ngay dellu ci ay téere yu baree bari pour mën a dajale la mu dajale ci masaalikul jinaan ndax tëgg na ko ci junni bayit ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett nga xam ni lépp wàllu jàngale tasawuf rek la daanaka xaw naa peeg tasawuf la nga fay fekk doo ko fekk fenn mujtamiatan fii kitaabin waahid dajaloo ci benn téere kon loolu xeetum jàngale la ba ca loola nag ba mu weesoo mu dajalewaat ñetti xam-xam yépp ci ñaari téere muy tasawudu sixaar man damay wax ni wal kibaar waaw kon dajale ko ci téere boobu dajalewaat ko ci tasawudu shubbaan nga teg ci wa shuyuux kon ñëpp rek mu tënkaat ñetti xam-xam yooyu ci téere kon am njàngaleem dafa leer ndax dafa mën xutta boo xam ne da ko rëddoon jaar ci te mosu koo teggi benn yoon incha allah jërëjëf docteur Abdou Lahad kàddu yi am na solo lool te tënku na kon loolu yëpp liñ ciy déggee mooy sëñ bi woote bii mu woote xam-xam moom ci ponk yi la bokk te loolu sëñ bi waxal na ko boppam al umuru ala salasati aqsaam al ilmu naafiu wal amalu saalihu wal adabul mardi ne mbir mi ñett rek la ba mu ci njëkk a tudd mooy xam-xam bu am njëriñ jëf ju baax ak i teggin téere yii sëriñ Abdou Lahad di waxit ab tontu la ci diggee boo xam ne sëriñ bee ko diggee woon sëñ bi ba mu ne bërit la bindoon ne sama waa kër yëpp digal naa leen nañ dem xam lu ji seen diine ne loolu ma leen digal nag warlul naa leen ne dinaa leen bindal taalif yoo xam ne da ngeen ko fekk wa inni takafaltu lakum wa lakunna bi tawaali fa yakunu fiha jamiu zalik kon lam waxoon ni lam digge woon def na ko biñ digloo lii sëñ Abdou Lahad wax te ab junj la rek ci li nga xam ne sëriñ bi taalif na ko xam naa kon damay ñëw ci sëñ Ahmadou nag lii sëñ docteur Abdou Lahad doon wax muy li sëriñ bi jàngale nga ñëwal ñu nag ci sëriñ bi num daa tarbiya mooy lii mu bind ci téere yi fu mu daa jaar nag ba gaañi di ko jëfee. jërëjëf sëñ Mamour jërëjëf Baye Sëriñ ak sëñ Abdou Lahad ak docteur maa ngi leen di delloo jéglu bu baax a baax sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu tarbiya ni docteur waxee léegi rek du lum sos lu fi nekkoon la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko jëfee diggam ak saxaaba yi mu ñëw nag donn ko ci loolu moom it di yonente bi digal ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi maanaam mooy li alquran di tudde tazkiya maanaam même ci alquran sax da ngay gis jihaad wa jahidu fillahi xaqa jihaadihi walladina jahadu fiina ay yi nga xam ne njëkk madina la nga xam ne màkka la wàcc jihaad boobu jihaad fillahi loolu borom xam bi dañuy wax ne mooy jihaadu nafsi rek ak nit ki nan lay defee ba jànkonteeg boppam tàggatu ba xolam sell ruuxam sell ngir mu mën a moom it alxuraan da ko tuddee léeg-léeg tazkiya gis nañ sudu maam Ibrahima alayhi salaam moo ñaanoon rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim moo ko ñaanoon yàlla wàcce fi koo xam ne da leen di jàngal di leen tazkiya foofu la mujjee waaye suñu borom bi mu nangoo ñaan gi wàcc sayyidina Muhammad tazkiya bi la jiital moo la xamul solo si ndax dafa wax ne laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma doo ko ñëw tazkiya boobu nag mooy defar nit sellal ko sellal bakkanam loolu nag sëriñ bi am na yoon wu mu ci daa jaar boo xam ne ku ma saa ñëw ci moom la jaar loolu nag yoon woowu ñu ngi ko tànqe ci li Cheikh Mouhamadul Bachir bind ak Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak lenn ci mbindi sëriñ bi gàttal gi nag mooy képp ku ma saa ñëw ci moom xam-xam lay jëkk ak yow sëriñ bi dafa wax ne awwalu maa yaxuduhum bihi maa li muy jëkk ak yow mooy jàng loolu xam-xam jàng moom mi nag seetewu ci woon kenn waaw ku ñëw dana la jàngaloo xam-xam yi ni nga ko waxee dafa warlu woon taalifal leen loo xam ne danañ ci mën a xamee seen diine Cheikh mu sëñ Muntaqa wax na ci téereem boobu wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee sëñ bi risalatu ibnu abi seydin
moom la ko sëñ Tuubaa njëkk a jàngaloo wax na sëñ Muntaxa moo ko net li jëlee ci sëñ Basiru kon njàng moom settiwu ci woon kenn ku ma saa ñëw rek dana dugal ci jaara ji ngay jàng boole koog nag liggéeyu bi nga xam ne day defar yaram tàggat xol dugal ci yow jëmbat ci yow li ñuy wax ak woyof mooy al amalul badaniya loolu it mooy ñaareelu mbir mi nga xam ne ku ma saa ñëw dana ci jaar ak yow ci gàttal rek ñetteel ba mooy sëñ Basiru nee na wala Cheikh Mouhamadou Lamine Diagne sax moo ci gën a leer mooy alhamdu ala dikril kathir maanaam tudd yàlla gu bari ndax moom dara wax ne murit bi genn dund la war a am aw ñaamam wenn la war a doon muy tudd yàlla xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki moo tax sëñ Mouhamadou Lamine Diagne wax ne ñoom bi mu ñëwee da leen a jaare ci yoonu tàggat leen ak ñimeb xiif ndax dara sëñ Tuubaa dara wax ne murit bu fekkee day lekk-lekk gu bari malayka yi buñ gisee murit boo xam ne day xewlu gu bari dañuy jooy ngir yërëm ko xam ne kii du àgg ci la bëgg wa axbaru anna malaikal jalil tabki alal muridi in kaana akul moo tax da leen tàggal ci ñimeb xiif ak ñimeb weetaay ak ñime tudd yàlla gu bari ak moytu jaxasoo rawatina nag diggante góor ak jigéen loolu da ko daa moytulu bu loolu itam bokk na ci lam ca daa teg mooy fatmu nafsi sëñ Bachir wax na ko fatmu nafsi mooy dëdd loola nga feral sa bakkan ci mboolem xoy-xoy adduna yi fexe ba sa xol maanaam da nga ciy génne adduna dañ sëñ Tuubaa daa wax ne dañ koy jëfandikoo waaye kenn du ko tàbbal ci xol bi moom yàlla rek moom nga cee dugal bu ko dee ngay feral sa bakkan ci xoy-xoy adduna yi moytu bëgg daraja moo tax ak woyof ci murit la bokk ak bëgg alal rawatina bëgg alal gu sax ci xol loolu sëñ bi da ko daa teel a dindi ci ñoom ak itam di leen digal waxtu nañu nuuru ci jëf yu baax nga xam ne seen jëf yëpp dañ ci yéenew yiw di ko wax di ko jëf ci lépp nag di nattale seen lépp nag ñu dëppale ko ak sariya loolu la sëñ Basiir wax sëñ Basiir neen loolu buñ ci saxee day àgg ak ñoom nag ci digg def li ñuy wax fahmul musaawaat mooy di jataay ak ñoom di leen leeral ni nit ki li muy gën a nit lenn la mooy ragal yàlla gën ko ragal yàlla waaye du aw askan du leneen id akramul ibadi inda allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi wala sëñ Tuubaa wax moo tax sëñ Tuubaa dafa fekkoon ay classe sociale yu fi amoon dañuy wax géer ak ñeeño ak jaam loolu ay classe la yu fi amoon waaye ci biir ñi sëñ bi yar classe yooyu jeexoon na ci maanaam da ko dindi woon ndax da leen daa boole ci ay sëy di leen boole ci ay liggéey di seet liggéey ñee daa def ñu mu di ko defloo ñi nga xam ne ba xawuñu woon jàng mu leen di jàngaloo bu mujj classe yooyu raaf ci biir murid gi ak ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yar boole ci nag teggin nag jëfandikoo teggin ci lépp ndax sëñ Tuubaa dara wax ne teggin ñaar la am nañu dox sa diggante sa borom yooyu leeral na ko ci Masaalikul Jinaan waaye am nañu dox sa diggante ak mbindeef yi moo tax mag ñi da leen daa yar ci ay teggin da daa feeñ ci seen lépp ci seen i wax ci seen i jëf ci seen i axwaal yëpp maanaam teggin mu wërta yam rek ci sa jëmm waaye dafa war a feeñ say wax war a feeñ ci say jëf war a feeñ ci axwaal yi nga xam ne yaa ngi koy woote ci sa bopp sax teggin war na ca feeñ lu ci ne itam sëñ bi jàngale na ko sëñ bi dara wax ne teggin mooy maye yàlla dara wax ne jaamu yàlla yi moo lay may àjjana waaye yàlla nag boo ko bëggee am teggin moo la ko may loolu wax na li annahu bihi ila rahmaani yasilu abdun wa ilal jinaani wax na ne diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj ñaari xaaj yi teggin la loolu mooy kon lim leen daal boo boole koog nag léeg-léeg mu jataay ak ñoom ci jataay yooyee nag la leen di jàngal diine ci ay tomb di leen ko jegeeñal di leen tarqiya di génne ci ñoom taxliya mooy génne ci ñoom mboolem sikk yi dugal ci ñoom mboolem lu baax laabal seen xol laabal seen xel def di leen suub nag ci jamul himmati alallahi seen yitte jëpp ñu dajale ko mu jëm ci yàlla subhanahu wa taala ak yu ni mel. ok jërëjëf sëñ Ahmad ñoo ngi lay sant bu baax tomb bi liñ ci leer nañ luñ ci dolli rek da koy gën a lëndëmal léegi nag kon dañuy ñëw ci docteur Khadim Sylla ginnaaw buñ ko nuyuwaatee di ko sant xam naa sëñ Khadim nag nga ñëwoon ñu ba léegi ci li ñu waxoon ne yoon wi ilmun naafi la amalu saalih ak adabul mardi ilmun naafi mooy li docteur wax lii sëñ Ahmad wax ak lii ñu lay laaj loolu day dugg ci amalu saalih ak adabul mardi ñu bëgg nag nga waxal ñu ci mbokkoo gi war a dox ci diggante jullit ñi ci seen biir lu ci sëriñ bi yàngale ak lu mu ci jëf bismillah jërëjëf sëriñ Mamor ñu ngi
sant bokk yi jiitu yépp. xam nga sunu borom subhanahu daf ñoo xamal teel a xamal ne jullit yi ay bokk lañ kon nag fépp fu ñu nekk nañuy jëf ak a wax luy rafetal loolu ñu bokk waaye lépp lu ñu nekkit nañuy fexe bay jëf ak a rafetal loolu ñu bokk innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ki yàlla yónni ci nit wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen duñ nangu ne ab jullit la lu dul lim bëggal boppam yéene ko boppam da koo bëggal képp kum bokkal diine lislaam comme nag Seexal Xadim ni ko bokk yi waxe yitteem mooy yeesal loolu ci dund ko ak dundal ko loolu moo taxan mu jox loolu yitte ju mat sëkk waxan ne ci biir jullit yi wax ne fal ulama muwaxiduuna humaatu sharia waaye wax ne wal aqtaab muxlisuuna muxarrabuuna daabuuna anil aqiiqa diine islaam ñaari la jaamu yàlla gi nga xam ne dafa aju ci li feeñ ñu di ko gis muy ay jëf deme ni julli yu juróom woor weeru koor génne asaka aj màkk ci ku sart yi daje ci ñoom ak jëflante bi war a am suñu diggante ci jaay ak jënd lépp tege ci diine waaye beneen bi ci des mooy bi sëñ Ahmadu mujje léegi muy jaamu yàlla gi aju ci suñu mbiri biir defar sa xol ba mu sell ba doo yéene kenn ab safaan waaye yar sa bakkan itam mais defar say jikko ba mën a ànd ak ñëpp mu ne ñaar yooyu moo fi am mu ne nag jullit yi muy ñiy taxawul lislaam ñaari kuréel lañ kii féete ci lii kii féete ci lii kon nag jullit yëpp lañ fi nekkal mu ne kon nag faxtiraamul jami mutaayin kon nag ñëpp lañ war a wormaal ñëpp lañ war a jox cër ci biir loolu nga gis ne bi nga xamee ne yiy faral di teqale nit ñi mooy wuute ci ay ngir wala wuute ci ay tariqa mu ne yéen taalibe yi de bu dee ci wàllu ngërëm imaamu Malik laa leen tànnal waaye nag teewul man mii seen kilifa de ñeneen ñetti ngër yi ci des yépp seen borom dama leen a def ay kilifa def leen ay sëriñ ba tax na ni ngeen wormaale imaam Malik mi ma leen booleel na ngeen ko wormaale ñeneen ñi ci des muy Abu Anifata imaam Shafi Ahmad ibnu Anbal ormaalit seeni njaboot ak seeni taalibe ci wàllu tariqa yi mu wax ne wa kullu wirdin yuridul murida li xadrati laahi walan yaxiida yoonu góor yàlla yi boo ci jël muy wird woo ci jël te sàmmonte ak sart ya dana la wommat ba àggale la ci yàlla saw intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwa uma min al aqtaabi iskullu uma xataan ala sawaabi moo xam wirdu Seex Abdou Khadir Jilaani la wala bu Seex Ahmad Tijaani yi wala kaneen kudul moom ci góor yàlla yi ndax kenn ku ci nekk ci siraatal mustaqim nga aman nekkan wa kullu yad'ul muridina ila taati rabbil arshi haysuma jala kenn ku nekk sa yitte moo nekkan woo nit ñi ak wommat leen jëme leen ci yàlla bil istiqaama ba noppi tegee ci siraatal mustaqim kon nag falaa tasxara ahad kon bul suufeel kenn bul xebet kenn bul digat kenn ci moom wala tunkir ale ibul layaat liñ andi ci ay programme it ak façon yariin bul ca weddi dara wëlbatiku nag jël loo xam ne ñëpp la ko boole muy wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah kon nag képp ku ngeen dégg gémmiñam di tudd baatu laa ilaha illa bu leen ko noonu waaye loolu lépp mu xam ne nag lu mu bëgg la waaye bu nu ci yàlla dimbalewut du yomb mu jàkkaarloog borom ne ko wa awrina bi xubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrimin na nga nu xiirtal ci képp kon bokkal di wax laa ilaha illallah lépp luñ yéene suñ bopp nañ la ko yéene luñ bañal suñ bopp nañ la ko bañal waaye loola nag lii mu santaane daf koo dund nag du lu mu santaane rek wax waaye xam ngeen ne lu jiitu muy wooteem bii bokk yow ñëwan nañ ci dafa wax ne lu jiitu may jóg fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya
fépp foo xam ne fu ku baax nekk ak lu baax nekk sol naa sama dàll ba àgg fa bu ma demee danaa waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne luy defar li nu bokk ak lu koy sàmm danaa jëflante ak ñoom ci loolu wëlbatiku feeñal loolu bu baax a baax xam nañu ne histoire nettali nañu no bi mbokkam mu baax mii di maam Cheikh El Hadji Malick Sy nekkee njaar de te feggoo ak sëñ Cissé Touré bàyyi si jihaad yi at bu jot wax nañ ne lu gàtt-gàtt daana fa dem def fa ñaari guddi yoo xam ne dañuy yendoo waxtaane ci lépp looy defar bokk gi ak luy aar lislaam bi ak luy dundal sunna ci kaw suuf ba barab bañ doon defee loolu toog naa sëriñ Ibra Absatu bii seenub sët doomi Cheikh Moustapha mais soxna Absatu moom sëñ Cissé Touré moomee muy wax ak sëñ Maodo Touré ne ko danaa defaraat ren barab boobee bu noppee nag dama bëgg la fa mag ña daan dajaloo di ko def ñun ñu ko fi wuutu ñu continuer di ko def ndeysaan yàggut mu génn àdduna noonee mu ko doon def itam xam nga ne Sidi Xuya ci waa xaaj Sidi Xuya Kunta bu ndeer noonu la daan def ak moom di fa dem di fa am ay fan di dundal bokk gi ba am na ci njabootam muy soxna Mariama Kunta rekk Cheikh Mamadou Fadil moom la ko tuddee noonee itam bi mu nekkee Mbàkke Bari xam nga tubaab yi bind nañu ne moom day kër ga daal moom day kër xamul li muy wooteel la ndax nee na bu wasifa jotee tijaan yi lal seen balaa nu wasifa bu sikkar jotee xaadri yi def noonu naasiri yi def noonu jaseli yi def noonu parce que li ko waralan góor saane góor gi maam góor saane ñang ak alaaji Daawuda Ja mbalaxe ak koy juróom ak mboolem nit yàlla yi nekkan foofu yëpp da leen daan nemmeeku ñuy bàyyi seen kii di fa ñëw di fa am ay fan mu yëkkati ay teraanga yu baree bari ci tabaski ak ci korite di leen ko yónnee ñu di dund seenu bokk seen diggante ak Mauritanie gis nga ko kër Seex Suwaybu gii tey ñu di ko wax Daaru Rahman moom la ko tuddeen mais Daaru Naar lañ ko tudde woon ngir jullit yi nga xam ne ñoo fa daan ñëw bàyyi ko fenn fu nekk ci tariqa yu Chazali Nasiri ak ñu ñëpp kenn ku nekk muy jëflante ak yow ci lépp loo xam ne luy sàmm ak a defar bokk yi nga xam ne moom lañ seqal. jërëjëf docteur Khadim am na solo lool ci ni nga ko leeralee ne sëriñ bi kon jullit ñëpp rek ay mbokkam la leen jàppe woon loolu la jàngal waa këram waaye li nga leeral nii li ci sëñ bi jëf sax moo gën a yaatu fuuf lim ci wax waaw maanaam lim ci pratiqué moo gën a yaatu lim ci théorisé loolu lépp mën naa tënku rek ci bayit bi sëriñ bi wax ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat dëgg la ne jullit ñëpp samay mbokk laa leen jàppe ku ci góor ak ku ci jigéen mbokk nga ci man dëgg la kon jërëjëf sëñ Xaadim kon dañuy ñëw nag ci oustaz sëñ Mbàkke Abdourahmane ci ñaareelu laaj bi muy woote bi sëriñ bi woote nag nekk lu universel maanaam loo xam ne àdduna sëpp mën nañ cee jëriñu amuk universalité ci ñaari anam yu wuute ci wàllu espace ak ci wàllu temps ci wàllu espace ndax woote bi sëriñ bi woote fii ci Sénégal jullit ya nekk France wala ya nekk Amérique wala ya nekk feneen mën nañ cee jëriñu waaye am nag universalité ci wàllu temps ndax sëriñ bi mu ko wooteeg léegi mën na téeméer at ak ñeent fukk te ba léegi loolu mi ngi baax ngir waa jamono ci loolu nag lañ bëggoon nga dikkal ñu ci juróomi minute incha allah. waaw jërëjëf sëñ Mamor ñu ngi rafet lu baax mbokk yi kàddu yi am na solo lool jazakumullahu xayran waaye loolu foofu sëriñ Xaadim docteur Xaadim daanele mooy jëmmal loolu mu wax lu ñëpp bokk ginnaaw moom mbokkum ñëpp kon li mu yor ci ñëpp la jëm woote bi li ko lal moo jëmmal ne adduna yëpp ko bokk ndax wax nañ fii léegi ne bu fekkee ne ci wàllu diine la fiq xam-xam mbooleem ilimaan yi ay sëriñam lañ kon ngir moo ci mën a bokk it daqut nga nekk ci yoonu murit nee na it masaahib ay masaahib lañ foo ci mën a bokk it ban nga cee bokk xam nañ fii sànq ñu ngi ko doon waxtaane wérde yëpp ku ne mën nañ la limal koo xam ne taalibu Sëriñ Tuubaa tamit nga wérde muy tijaaniya xaadiriya chazaliya ak naasiriya bi nga xam ne bànqaas la ci biir xaadiriya yooyu yëpp tey am na ñoo xam ne sëriñ bi moo leen joxoon ndigal la ñu di ko jëfandikoo ak ñoo xam ne sa joxu leen benn ci yooyu mooy kon li sëriñ Xaadim docteur Xaadim faral di wax ne
bàmba ji ñëpp a ngi ci biir képp koo xam ne daa bëgg jaan ci yoonu wërd boo dikkee mu jox la wërd ku ne alxuraan ak ci laa bëgg a yem wërdu alxuraan mi ngi fi am na ñoo xam ne loolu leen doyee ci leen doon liggéey kon loolu day firi ne ñëpp ko bokk. dama koy misaal man ne sëriñ bi ab docteur la yor ay garabam di faj malade bu ñëw sa jàngoro la koy faj mayee moom ñii seen jàngoro ci liggéeyloo leen dañoo tayyal ñii dañoo umpul yàlla seen bëgg àdduna jàpp leen ñii dañoo naw seen bopp xeeb ñi ci des lu ci nekk ay jàngoro la ku ci nekk sëriñ bu dëkki am na yoonum lay teg ba nga saafaraw loolu moo tax muy woote boo xam ne ñëpp la xejoo kon ci wàllu bu dee béréb Mbàkke Kajoor la ko wootee de waaye adduna bépp ko moom bañ na ko bu suy wax jul ñëpp lay waxal bokk na ci lim doon wax kunu muhibbina al xuyura li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badia maanaam na ngeen bëggal yiw waxut sax ay nit xalq la wax maanaam mbindeef yàlla yi mbindeef yàlla yi mala yaag jamaa daal yëpp ci biir na ngeen yéene yëpp aw yiw kon mooy woote la boo xam ne sëriñ Mamor doon gum doon ngir adduna moom du lu ñuy nattale ku xam li ko lal doo ko warante xam-xam bu am njëriñ la wax ilmu naafi xam-xam bu am njëriñ xam-xamu diina ci jiitu ak barab ba nga nekk luy tax barab ba dund wu ne xam-xam bu am njëriñ la foofu al amalu saalih jëf ju baax la jaamu yàlla ci jiitu ak fi nga nekk lu barab boobu laaj ngir nga dund ko yiw al adabul mardi it teggin yu ñu gërëm sa digganteeg sa borom a ci jiitu waaye barab boo nekk bu ne am na teggin yu mu laaj yoo xam ne boo ko sàmmoonteeg moom mën a dund ak ñoom kon day mel na ñett yooyu mu ko delloowaat muy almu naafi al amalu saalih al adabul mardi mooy jëmmal ne bépp barab mën nañ ko faa dund waaye mooy jëmmalit ne jamono yëpp la Sëriñ Tuubaa woote wutoon ngir ab diggante mu jeex ndax lislaam dafa ñëwoon ngir adduna te lislaam jooju la jëmmalaat kon da ko yeesalaat dindi gàllankoor yi ci newoon ak taq-taq yi newoon ci yoon yi ba mu leeraat mu ne kaay leen soobu loolu nag jamono yëpp la xëy na li muy soxla rek mooy jamono ju ne saa bu taq-taq nar a ñëwaat war naa am ñu ñëwaat fa sëñ bi jaaroon ñu bëgg jëm faa jaaraat la dellu si waat ndax lii ki mbokk yi doon leeral léegi sëriñ bi bari na lu mu fi jële woon xam nga sëriñ Ahmadu wax na ko sànq nee na kaste yi am nii sëriñ bi jële woon na ko fi kon bu dee ba jamono ay nit bëgg ko dellu si waat kon waris naa jógaat gob ba sëriñ bi jëloon ñu jël gob ba xentu mbooram ci fexe ba dellu jëlaat ko fi loolu mooy wane ne jamono ju ne ak waxtu ne mën nañ ko fa dund kon woote la boo xam ne kenn du nattable ne daawa alam yële moom ndax amut jamono ju koy tënk juñ ne bu jamono sàngam jotee li sëñ bi doon woote xew yi wala kenn doon ko soxla li mu doon woote ci nit ñi nekk ay benn yàlla kenn la ñun ñëpp benn la nañ ànd dund yàlla jamono yëpp ko soxla barab yëpp ko soxla it nag bépp barab boo dem tey loolu la ñuy soxla nit ñi xam ne benn buur lañ am lim leen sant moo ñu jaamu ko sëñ Tuubaa loolu woote na ngeen xam ne yéen benn buur ngeen am ndigalu yàlla ci yéen mooy ngeen jaamu ko fu ñu mën a nekk ci àdduna loolu la ñu doyee loolu kon saalih la li kulli zaman wa makaan. jërëjëf sëriñ bi macha allah kon leer na ci wax ji ne sëriñ bi lim doon woote jaam ñëpp la ko wooteel te feeñ na ci mbindam ci barab yu wuute wallahu yansuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal baxri za nafin bila darari te ca ba muy jot ndigal la it dane woon wa inna nii bihi ximan wa mafzau zalika fadlullahi yutihi allazi yashauhu wa qaala li xul bi lusi waaw suñ borom mi ko ne woon wooteel te xam ne nag yow làqukaay nga wéeruwaay nga rëccukaay nga loolu nag nit ñëpp ci bokk yam jërëjëf kon sëñ Abdou Lahad da ñuy dikkal nag xam naa ci ba léegi ci anamu xam-xam mbindi sëriñ bii nga doon wax taalifam yi jagle yu mu am yoo xam ne ràññi ko na ko ci njàngat gu gàtt rek xam naa juróomi minute. waaw bindu sëñ bi moom comme ni ko ñëpp xamee dafa am ay sima yu ci nekk ay simaat ay mandarga yoo xam ne mbindam lépp rek dañoo bokk mandarga yooyu ba dees na xame sax yenn ci ay mbind yu ñu dugal ci mbindam te bokk ci dees na ko xame ngir ni mandarga yi bindi sëñ bi da caa nekkul te loolu mooy fasaax ak balaaxa loola moom téereem yëpp dañ caa bokk yam lépp luy mbindam yaa xam wesar la yaa xam nazm la gannaaw ba fasaax ak balaaxa gi weesoo comme ni ñu koy waxe saa su ne
ay mbindam amut lenn lu mu bind loo xam ne da nga ne waa baax na de waaye bu ko defee woon ne mu gën a baax loola amul ci mbindi sëñ bi nu mu binde rek noona la gën a baaxee loola ku mu yéem it moom moo njëkk a yéemu ci boppam ci looloo waral karamati xattu yadi bil Mustafa al muayyadi waaw mbindam da ko yéem yegg na ci doon karaama boo xam ni da koo yéem moom ak karaama ya jaare ci loxoom yépp taggoowu ci benn lu dul ay mbindam ndax yegg na ci niveau yi fasaaxa ak balaaxa foo xam ni daanaka dara féetiwu ko kaw lu dul alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chumuliya gi it mooy ni dafa daj ci lépp lu mu bind buntu bu mu fëgg ci mbind daanaka lañ ca soxla bind na ko bàyyiwu ca dara loola ay mandarga la yoo xam ni ay simaat la yoo xam ni mbindi sëñ bi daal lépp da koo làmboo beneen bi nga xam ni it mooy ay mbindam yëpp dafa doon mbind moo xam ni haadifa la dafa am objectivité ci li muy bind doonut woon di bind ngir dafa bëgg a wane xam-xam daawut bind ngir ni nit ñi ñu ngi bind naa bind ndax am na ñoo xam ne dañuy bind ci toppandoo nit ñi bind nañu man it naa bind moom bindam da daan tegu ci hadaf tegu ci objectif yoo xam ni yu wér la ci misaal bu ñuy wax lu mel ni mawaahibul quddus mu ngi ciy wax ni wa baadu fal ulumu afdalu tilaad wa xayru ma allahu bihi abdan afaad lakinnama tawxidu xayru zuxri lilchaxsi fi lqabri wa yowma annashri min ajli daa sa'ala baadu talaba nazmi lahu li kay yanaala matlaba fa qumtu musri'an ala aljawaabi mubtaxiyan i'anata tawaabi li mu tënk foofu rek mooy xam gi jullit ñëpp xam ni tawxiid moo ëpp solo ci xeeti xam-xam yi ci lislaam waaye dafa toog ba ay tullaab ay taalibeem ak nit ñi soxla ko sàkku ko ci moom mu bind ko kon daan na teg ay mbindam ci ni dañ koy sàkku ci moom bu gisee ni lii ñu sàkku ci moom lu am solo la jar naa bind mu bind ci kon loola day wane objectivité gi nga xam ni dafa amoon ci mbindi sëñ bi beneen bi mooy dana gis loo xam ni dafa tasaaroo te ñëpp soxla ko mu dajale ko donte du teguwut ci càkkutéefu kenn loola da nga ko xool ci lu mel ni masaalikul jinaan ca fa muy waxe lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fihi jullu hadha al jiili faxtartu da stiaanatin bilwaali nazma alladi nasarahu lyadaali li jamcihi jamia ma lissalafi bi kawnihi xaatimata tasawufi la ñu bind ci tasawuf dafa bari yaatu tasaaroo comme ni ñu ko waxee woon sànq dajaloowul ci benn téere mu bokk ca la gën ca lañ ca bind la ca yadaali bind mu jël ko nag dajale ko jël la nga xam ni nekkul ci téere ba wuti ko feneen dugal ko ci téere ba ngir rek sumuliya gi gën a mën a daje ci téere bi loola bokk na ci ay objectif am ci mbindam bokk na ci xasaay si mbindam day bind ci objectif waaye it dafay bind loo xam ni gis na ni dafa tasaaroo mu jegeleel ko nit ñi bokk na ci ba tey bëgg a jàppandal amaana lu jafe woon loo xam ni dafa fas woon mu bëgg ko jàppandal lu mel ni ci jawharu nafis ci fi mu ne hada wa innani saraftu hammi li aqdi nasri laxdari alqarmi li kay yakuna tuxfatan li kulli man araada xifdahu min abnaa zaman xam nañu ni mokkal wattu ay way moo gën a yomb wattu wesar te laxdari borom da caa tënk li nga xam ni laa yasaul mukallafa jahluhu loo xam ni mukallaf bu nekk da ko war a xam comme dañ ko war a xam nag des ko war a mokkal sëñ bi dal di koy nazmu donte aslu ba nasru la woon bokk na ci ba tey xeeti xam-xam ci yi mu bind ci taalif ci ay taggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee taggam ci côté ba mu gën a jëmee mooy lay tax nit ki lay attiré nit ki ci yonent bi ndax bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay anam yu bari ñiy bind xasabal xawliyaat sard jaar-jaaram fi bi mu juddoo ya ca xew topp ko ba keroog muy génn àdduna waaye moom loola daanaka bindu ci bind moo xam ne mbind mu yaatu la dana ciy cof nag waaye xasaais bi de ci siira yonent bi ñi naan ko ash-shamaa'il yooye la jël di ci bindam la ci ëpp ci yonent bi ci wàllu woowu la jas bu ci loola la tax yonent bi gën ñëpp lu mel ni mawaahibu loola la lu mel ni ra'iya ci wàllu woowu la lu mel ni muqaddimatul amdaax ci wàllu woowu la ndax dafa am lu ñu war ci diggante yonent mooy mu gënal ñu ku ne te du la gënal ku nekk lu dul xamoo la ne ci moom xam ni yii kat moo tax mu gën ñëpp beneen bi it nag te moom la ñuy tëjee mooy ni ci mbindam li ma ci gën a marqué
mooy ni lépp loo xam ne dañ caa wuute rek sëñ bi dafa ne ko tegg du ca wax. képp koo xam ni ci aïma yi yaa xam ci fuqahaa yi la wala ca nitu tasawuf yi la bu amee ñu wuute ci yow bu la tudd. ci misaal damay joxe misaal Ibnul Arabi ak la muy baax yépp am na ñoo xam ne dañu am beneen gisin ci moom. Ibnu Sab'in ak la muy baax yépp am na ñeneen ñu am geneen gisin ci moom. Afifu din Talmusaani noonu Sadru din al Qawnami Najmu din al Qamuli wuute ya am ci ñoom ci wàllu waxdatul wujud moom la du moom ci wàllu al xulul wal ittihaad ba xam moom la ñu wala du moom sëñ bi du leen tudd fenn ci ay téeréem. waaw du leen tudd fenn ci ay téeréem kenn ko gis ndax lan moom tasawuf gi mu incarné tasawufu jëf la du tasawufu théorie te ñoom seen tasawuf théorie daf cee ëpp. boo demee ci téere Ibnu Arabi Fusuusul Xikam al Futuhaatil Makkiya ak ñoom Ibnul Farid seen i téere dañu théoriser tasawuf te sëñ bi loolu taxu ko ndax théoriser tasawuf taxut kenn yegg. ki théoriser mooy ki dem ba yegg am lu mu mos lu nit ñi mosul muy expliquer la mu mos yow mi teg ci pegg nag di wax la kooku di wax dafa mel ni ngay tàqamte ku ci lancub jàmbur. moo tax sëñ bi yooyu yëpp da koo teg jël tasawuf goo xam ne amaliyun baxt tënku ci tawxid tënku ci na ko mag ñi jàngalee. damay ma tëj tuuti dama dem Maroc doon am téere yu ma sëñ Muntaxa doon jëndloo ma ànd ak fekk fa ñaari sëtam ñu ànd di jënd téere yenn saa yi bu ñuy wër ay téere yu tasawuf ci maarad bi foire bi ñu gis kii téere bi baax na di woo ko taalif ma ne kii bokkul ak tasawufam bokkul ak tasawufu sëñ bi. kii tasawuf da koy théorie sëñ bi nag tasawufu jëf lay jàngale. waaw noonu ci gàttal loolu daal. jërëjëf sëñ Abdou Lahad kàddu yi am na solo lool tey leer na nañ ci jagle yi nga xam ne mbindum sëriñ bi am na ko ba tax mu am dayoo ak valeur bi nga xam ne am na ko ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yi docteur Khadim Sylla kon da nga ñuy ñëwoon nag ci lu am solo ci yoonu murit mooy loo xam ne it bokk na ci liy gën a fësal tasawufu sëriñ bi ni ko sëñ docteur Abdou Lahad doon waxee mooy sëñ bi day jëf mooy mu tasawuf bi muy defarit day doon koo xam ne day am saadatu daare ni loolu day feeñ sax ci ni sëñ bi di taalifeek ni muy tuddee téeram yi ñu am concept bu am solo ci biir murit gi muy wàllu liggéey nga xam ne sëñ bi sax baat bi ko arab di woowee du ko woowee amal giñ ko miine dëgg la waaye da koy woowee kasbul xalaal talabul xalaal iltimaasul xalaal sàkk lu lew dëgg la loolu nag lañ bëggoon nga dikkal ñu ci jërëjëf sëriñ Mamor kooku bàngaas la boo xam ne bu am solo ci yoon wi te dégg nga li ci ëppati solo mooy ni mu koy tuddee wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami nee na sàkku alal joo sukkandiku ba mën a jaamu yàlla sàmm sa ngor farata la ci ab julli kon nag iltamisul xalaala kulla saa ndax bi aklihi yabdul ula wa taa na ngeen di sàkku lu lew fu ngeen toll ndax lekk lu lew moo la mën a dimbale ci nga jaamu yàlla sàmm sa ngor ci xasiida gi ñuy wax yaa mutaalliqoona mu wax ne xusul xalaala watrukul xaraama fal tatlubo bil wara il marama ndax man axasal xalaala arda rabba amal xaraama foofu yurdi xibba ne alal ju lewut mënoo ci am ngërëmul yàlla ak foo ko mën a dugal ngërëmal saytaane ak ku saytaane topp rek nga ca mën a am kon nag sàkku leen lu lew loolu moo waral bi nga xamee ne première génération muy railul awal noppi na ci ñoom ba yabal leen lim leen dénke mooy na ngeen dem ci barab boo xam ne ñii ma leen booleel ngeen war leen a defar foo xam ne da ngeen leen fa mën a jàngal ba ñu xam li ñu war a xam yar leen bañ mel ni ñu mel te du jege kenn mbaa lenn lu mën a yàq la ngeen di def ci ñoom waaye na nekk barab boo xam ne da ngeen fa mën a liggéey boo xam ne dana tax ngeen mën a sàmm la ngeen mënta ñàkk ci luy yéwénal seen wàllu àdduna ak la seen diina soxlawoo da ngeen ko fa mën a amee loolu moo waral ñu tasaaroo ci àdduna bi ba benn bindikat bu ñuy wax Oberyen nee na bi mu fiy jógee ab anglais la nee na bàyyi na fi 2 téeméeri dëkk sëriñ bi 2 téeméeri dëkk yoo xam ne taalibe yi ñoo ko sos nee na ci biir 2 téeméeri dëkk yooyu tax na ba la nga xam ne dañ naan nañ ko ñorle ci gerte ak dugub nee na dépassé ne xaajub li Sénégal gépp di ñorle
te dafa coïncider woon ak tubaab bi ñëw ci biir réew mi introduire culture arachidière ne fokk nit ji pour ñu développer réew mi fokk ñu génn ci bay rek lekk bay lu ñuy dunde rek fokk ñu bay loo xam ne dañ koy war a mën a jaay ci ay prix yu cher man cee développer réew mi fokk nag mu nekk produit boo xam ne bitim réew dañ koy soxla man cee am la sax ba tasanteeg nag tubaab yi seen usines yi am bitim réew et dañoo soxla woon kon lu ko alimenté soxla nañ gerte muy huileries yi ñu am foofu usines yi defar diw ak saabu léegi ñu soññee ca biir loola muy loo xam ne tey permettre na taalibe yi tey ñu àgg ci foofu ñu àgg ndax lam laajan parce que dañoo ne Sénégal gerte rek lañu am ci produit boo xam ne soxla nañ ko bitim réew boo xam ne mën naa jar xaalis bu takku waaye booba nag la mu laajan Kajoor ak Bawal espace ya xat na xataay boo xam ne force yoonu murit képp moo mën a moom ca yooyu jamono parce que ay manding yoo xam ne nangami hectare la yañ soxlawoo ci bay ko ci foo xam ne ay forêt la force ba mu laaj ak ndigal loola dooley koy def xaalisub kese du ko def mais fuñ ci dem rek doon telee téeméeri hectare lañ fa soxla wala junniy hectare bala ñu fay am 1 mois gor ko lépp aménagé ko muy li ñuy tuddee décentralisation ak aménagement du territoire nga xam ne am na beneen tubaab muy Bourlin moom itam même ci époque boobu nee na benn village murit boo xam ne daa nga produire loo xam ne prix ba yées na 1 million ca yooyu jamono nee na amutoon nee na Cheikh Mamadou Fadel képp nee na fukki junniy bërigo at mu jot daana ko ñorle lu bokkut ak ñeneen ñi ci des moo tax am na benn article bu nekk fii boo xam ne 1934 la ko ku ñu wax Robert de la Vignette maanaam journal de la République bi toppan République française ñoo ko yebal muy ñëw di def enquête xam nga lu mu wax dafa wax ne Afrique ndey sol nañ mbubu mu yees pekk moo xam ne mësuñu ko sol kan moo leen ko solal nag muy yoonu murit nee na andi nañ système bu bees tekk ci doxinu lislaam mooy la lislaam soxla woon lépp ci jaamu yàlla ak yar ak jàngale booleeg liggéey nag pour mën a soqali sam réew mën a développer sa société mu ne te la ci yéeme ñoom day yemuñu bi ñuy def conquête boobu yemuñu ci espace bi nga xam ne mooy seen espace natal muy Bawol ak li ko wër waaye nee na boo demee ña nga Saalum ña nga Siin ña nga Casamance ña nga Gambi ba ci sous-région bi nee na fépp ña nga fa te nee na liñ sukkandiku woon mooy yaar yi nga xam ne mooy développer am réew muy bay ak commerce nga seet ci biir commerce boobu xëy na dana gàtt waaye dafa nekk lu am solo muy lii am Ndakaaru xam nga 1924 la waa kër Sëriñ Babacar Cargaan ñëw ci sëriñ bi Sëriñ Babacar Cargaan tàggu sëriñ bi ne ko kat donga yi nga xam ne dañuy liggéey ci nawet te bu nooraa ñuy ñëw di liggéey ci kër yi di defaraat kër yeeg yooyu man li ma ci am liggéeyub kër bi daf leen a ëpp may dañoo ëpp liggéeyub kër gi te bëgguma ñu taxawal ma doon sàkku ndigal bu ma ko sañee ndax mën nañoo dem fi ñuy wax Ndakaaru noor fa di liggéey baru jot ñu dellu siwaat sëñ bi bind wala si jaala lakum arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur ne ko lii mooy seen bu yóbbal waaye naa leen yóbbante ci ñoom la ndigal bu ñu demee nañ xam li ñu bàyyi gannaaw ak la ñu yóbbaale ak lañ fay fekke nañ góorgóorlu ba bu leen kenn soppi bu leen dara soppi te bépp liggéey bu ñu leen jox boo xam ne mën nañ caa am teraanga ak li leen tax a jóg metti waayu liggéey ba ak xeebu ga ba mu jaar seen diggante ak ñoom mu ne ko ndax liggéey bu metti kat te xeebu moo gën ci as gor rawatina ku toll fi ñu toll di sàkk ngërëmal yàlla tàllal sa loxo di laaj mu ne ko ndax loolu kat ñett rek ñoo ko sañ te duñ ca kenn ñoom ñooñu muy mag mi nga xam ne dem na ba dooleem jeex te amul njaboot gu ko wutu ci boppam kooku nee na jullit yi buñ defee la ñu war a def waruñoo xaar bu deen laaj ñoo ko war a yoral boppam waaye buñ deful la ñu war a def nag sañ na leen a laaj ku ñaareel ko muy gone gu ndaw wala sax mag moo xam ne am nag laago
goo xam ne tax na mënta defal boppam la ko mën a may teraanga nee na kooku it bu jur yi defee la ñu war a def ñoo ko war a fekk foofee yor ko suñ ko deful nag sañ na leen a mën na leen a laaj ku ñetteel ka nag mooy nitu yàlla ku laxasaayu jëm ci boroomam fa lépp jox boroom ka laxasaayu ànd ak moom ne ko loo sumbal yàlla bu koy doolee di def maa ngi sa gannaaw bu ko alal dee def maa ngi sa gannaaw nee na kooku it maanaa bu mooy bu sumbalee yàlla dara jàkka wala juma ak loolu mën naa geesu ñooñee ne leen mais kurul loolu sañuñu ko loolee tey yóbbal boobee ñu yóbbu woon mooy seen li nga xam ne moom lañ yóbbaale woon ba moo introduire tey li ñuy tax système bawol mooy système boo xam ne sukkandikuwut ci capital du qualification waaye ci pas-pas ak ngëm-ngëm ci ne ak jom ci ne lépp loo xam ne lu teraanga di may te ngor di ma ko may coono du teqalee sama diggante ak moom waaye li nga xam ne moo di xeebu gayit du teqale ko sama diggante ak moom loolu moo taxan ñenn ña dem di yanu ji ca waax ba ñenn ña di jël ay bouteilles di ko raxas di ko jaay ba loolee ñu doon raxas di ko jaay sax di ko jële ci quartier résidentiel yi di ko andi moo jur li ñuy tudde tey pàkku làmbaayee ak salle de vente yooyu foofa la cosaana woon bu ñu amaatee beneen waxtaan na mu tàmbalee ba agsi foofee muy système boo xam ne kon ca la lépp kii ñi ñëwaat ñëpp tey jógee Kajoor ak jógee Njàmbur ak Siin bi ñëwee loolu lañu intégré ñu naan bawol te fekk na du originaire bawol mais système bi moo jóge bawol ba mujj ñëpp incarné ko muy loo xam ne tey fa tabarakallahu lu yaatu woon la waaye jataay bi moo xat jërëjëf docteur am na solo lool maa ngi jégalu sax ci dagg gi may dagg xam naa waxtaan wi moom daanaka dañuy daal di tënk rek ndax ñi ngi xamal ne fukki minute rek moo ñu dese xam naa kon dañuy jox ku ne rek ci ñaari minute mu tënk rek te tàggoo incha allah Oustaz Sëñ Mbàkke ñu jox la nga tàggoo te tënkaale nag ci wooteeb sëriñ bi ak fi jamono toll ak yu bari yi dëkk woote yëpp rek ñu tëjee lool ci ñaari minute rek incha allah bismillah. sëñ Maam Mor ñu ngi rafet lu baax kàddu yi am na solo lool sax rek woote bi dama jàpp ne moom masuul yëpp ñëpp la lépp njariñ la ni ñu ko waxee nii ci wet yëpp ci xam-xam ci yar ci nag mi ko mbokk yi waxee yi wutool noonu nag ñu ko yàlla jaara ci seen loxo mu war dem ci àdduna am nañ yan bu rëy bu ñu war a yan yóbbu lu jàpp daan yëg-yëg bi ñëpp kenn ku ne ci noonu war naa jàpp ne fu mu nekk ndawul yoon wi la kon war naa fexe ba wooteeb sëriñ bi mu di ko àggale fépp loolu jàpp naa ñëpp ko war bokk na ci xam-xam bii sëñ Abdoulaye docteur Abdoulaye doon wax ñu fexe ba ni ñëpp jot ci dëgg la Rawdu Rayaahiin nag ñi mel na ñoom ñu ngi ci góorgóorlu di taxqiq téere yeeg di ko tekkeek waaye Sëriñ Tuubaa daa war a àgg fépp ndax fu mu àgg rek ñu jëriñoo ko kon ñu yëngu ci xam-xam am nañ sasu rëy ci fexe ba xam-xamum sëriñ bi trois ilmi bi am nañ ko àggale alhamdulilah ñu ngi am yaakaar nag ci naalu yi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi koy àggale te muy naalu xam-xam daaree xam-xam ñi nga xam ne kilifa fi naaloon sëriñ bi doonoon amee bétam muy université bi ñaan mu àgg ak jàmm am nañ yaakaar ci lu bari ci yooyu dana ko àggale waaye daal jàpp naa ne ñun ñëpp war am yëg-yëgu fooy dox jàppal ne yoonu Sëriñ Tuubaa nga fa yóbbale ci sa jikko ci sa nga xam soo melokaan say jëf ak say jëflante ba nga xam ne bu nit ñi bu la gisee rek xemem sëriñ bi xemem yoon bi lu wartee fu ku ne la jërëjëf kon loolu mooy li sëñ bi waxoon rek wali xaada ahbaban bihim uzhiru nuska waaw taalibe yi dañuy jëf rek ba ku leen gis xemem sëriñ bi sëñ Abdou Lahad ci ñaari minute rek nga tàggoo bëggoon nañoo ñëw sax ci ñi nga xam ne borom xam-xam yi jàngee ci sëriñ bi waaye waxtu mayu ko nga tàggoo rek ci ñaari minute bismillah. waaw moom kay di gën a feddali rek soññee gi nga xam ni moom sëñ Mbàkke Abdourahmane mi ngi ko doon wax léegi gën a yokk pastif rek ci wàllu xam-xam ndax sëñ Touba moom léppam xam-xam la sëñ Touba théorisé wul dara lépp rek da koo teg ci xam-xam xam-xam bu leer xam-xam boo xam ni bu ñu segg la bu mucc ayib la bu amul genn demal ak dikkal ak liim laam-laamee ci lu mel noonu la tegoon njàngaleem ci lu mel noonu la soññee woon alhamdulilah nag wàcc na fi mag ñoo xam ni fa liggéey bi toll woon ci jamonoom puus nañ ko ba mu yegg si fii waaw ndax ku xool dundinam ak dundinam ñamu yar da ngay gis ni wàllu xaqiqa ak sharia dañ ci nekk saa su ne rek di atti sa arjo dañu am équivalence ñoom ñaar lu baree bari njàngaleem bii joyul ci kaw bee joyul ci kaw bii loolu yàlla dimbale na nag ba Touba li ci ëpp noonu lay doxe ba tey am njàngaleem ci noonu lay doxe ba tey moo waral yii fi am di fi am saa su ne nag ma wax ko
mooy benn dëkk ci Sénégal boo xam ne tey boo soxla woon ne damaa soxla téeméer wala ñetti téeméeri nit yu mën a jàngale Xalil léegi ñu yegg si dama soxla ñetti téeméer yu mën a jàngale Ibnu Malik léegi ñu ne la ñu ngi nii ñetti téeméer yu mën a jàngale Maqaama léegi ñu ne la ñu ngi nii te am njàng daanaka fa la yemoon ci jamono yi waaw loola boo ko soxlaa léegi ñu teew fii Touba loola nag imtidaad la ci njàngalem sëñ bi kon yal na ko yàlla sunu borom continuer. amiin docteur Khadim ci ñaari minutes rek ñu tàggoo. jërëjëf man de dama gis ne moom daal ci liñ ko war a roy noonu mooy li ëpp ci ñi ko wuy si ñëpp wuy siwuñu ko ci lu mu leen wax waaye ci lu mu leen wan moom li docteur Sané wax li ko ittee leen mooy fexe ba convaincre nit ci ay action wan la nga gis waaye yëmutoon rek ci di la wax li nga dégg kon nag damaa jàpp ne ku koy liggéeyal fi mu ne foofu la ñu war a jëme liggéey bi mooy même bu dee ñun ñuy waxtaan ñu gën a jëme sunuy waxtaan ci xamal nit ñi ne njagam wuy si nañ ko ba noppi nañ ñu wax li mu doon doyee ak fi mu lu jëmee waaw woo nañu doyloo nañ ko gëm nañ ko ba bàyyi nañ ñëpp wuy si ko lu gëm-gëm la ak pas-pas la kon nag li ci des nañ ñu wax lim nu doon doyee muy ci yi ñu fi jël yëpp lenn lu ci nekk kenn ku ci nekk seet fan nga ca bëgg a jëm ñu wax la ca yoon wa sëñ bi tracé woon ak ña ca am cër bañ ca am fa njaaran ba am ko su ko defee rek nga jaar foofu. jërëjëf sëñ Ahmadou ci ñaari minutes rek ñu yëkkati jotaay bi incha allah. waaw sëñ Mamour xanaa sant rek ci jotaay bi xam ne sëñ Tuubaa mooy loolu géej li goo xam ne du fer géej li goo xam ni kenn ku ne wet ga nga ca dikkee rek ngay xam keneen nga ca geneen wet boo gisee maanaam mawduwaat yi nga fi wax yëpp bu ci ne maanaam mënoo caa indi sa asaka ja ci li nga xam ne moom la kenn ku ne waajal kon yal na yàlla may tawfiix yi nu mën a topp ci ay tànkam roy ci ay ndigalam sëñ Bay Jax dara wax ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit kon murit du lu yomb du lu woyof itam faaw itam murit dafa bari loo xam dara moom laaj na ko loolu nag yàlla na yàlla may tawfeex yi man koo jëmmal Sëñ Tuubaa ku ma saa dikk ci moom am na net li boo xam ne mi ngi ci majmaa mag bi dañ ko arabal cosaan la wolof la dara wax ne murit ñi ngeen gis ci àdduna ñëpp xam leen ne ay murit lañ ñenn ñi ñoo ñëw ñenn ñi ñëwaguñ ne nag murit bu ñëw nag mi ngi mel ne liir buy doo ko judd ni muy mel ne liir buy doo ko judd xam ngeen len lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam ñu ne ko xamuñu ko mu ne leen liir buy doo ko judd meew mi balle ci wenn ndeyam rek wala soow mi balle ci wenn ndeyam rek lay mën a jëfandikoo murit nag noonu la mel maanaam buy jëbbuloo itam suñ doyloo sëriñ bi yem ci moom topp ay ndigalam bàyyi ay tereem wa tarku li'tiraadi mutlaqan noonu mu ko waxee ca bayt ya loolu mooy li koy jariñ Sëñ Tuubaa nag dara wax ne man maay seen ndey loolu mooy maanaam wax ja te man sama soow du jeex mukk te ku ci nàmp di nga màgg di nga am kattan te di nga barkeel daal di wax nag ne ku ñëw fi man na nga fexe ba sax fi bañ feral leen mooy tërbiye gi jël taxaw gi ngay taxaw moom feral gi mooy bu ñu ba yeewi la ne nag kuñ ci feral it na nga moytoo mëq suuf ndax boo mëqee suuf mën ngaa feebar te boo feebaree mën ngaa faatu mëq suuf nee na mooy adduna ak waa adduna daal ne liir itam xale bu nawet bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen ku may moom kon loolu taalibe yi loolu mooy doxin wi mooy doyloo sëriñ bi waaye nag fexe ba li sëriñ bi bëgg ci noonu di suñu yitte bëggu sëriñ bi itam ñu jiital ko ci lépp ci jéem a jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem jërëjëf jërëjëf sëñ Ahmadou jërëjëf mbokk yi ñuy doon topp ci télévision Futurs Médias kon waxtaan waa ngi noonu ñu doon waxtaanee woote bi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom la woote te woote woon ko ci jamono yi ñu toll muy ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor woote boobu mujj bañ koy woowee yoonu murit waxtaan wi nag ci tënk rek mooy feeñee na ci ne sëriñ bi lii mu doon woote lislaami kese la menn mbir a ko taxoon a jógit mooy defar nit ñi ci turu diine li fi sëriñ bi ba ci xam-xamit patrimoine la bu riche boo xam ne jullit ñépp mën nañ cee jariñu loolu nag ñi ci jiitu mooy waa kër sëriñ bi feeñ na ci biir waxtaan wi it ne sëriñ bi mbokkuk lislaam gi daana ko digle te daana ci taxaw te lim ci jëf moo ëpp foofu lim ci wax feeñ na ci biir waxtaan wi it ne jot na nag ñu jël sëriñ bi wan ko àdduna bépp bañ jot ci ndax ñu mën cee jariñu anam gi ñu leen koy joxee nag bi ci gën a jege mooy ñuy jëf ñuy gis
mooy li sëriñ bi daa wax ñuy di ko jëf ñuy gis ndax sëñ bi moom njariñul kese la wala yawma billahu yu'in man sha'ahu wa fi ghadi ne suñ borom njariñul mbindeef li la ma def njariñul mbindeef li la ma def loolu nag kenn ku nekk ci ñun rek daa war a gëm ne mission boobu moo ko war a joxe kenn ku nekk na gëm ne moo ko war a wane ba ku ko gis bu jëflanteeg moom ku ko seen gën a naw sëñ bi képp ku jëflanteeg moom gën a fonk gën a wormaal gën a wekk sëriñ bi ak waa këram kon ñoo ngi feddaliwaat kàddu yi cant yi di sant sëriñ Abdou Samad moom suñ chony bu mi nga xam ne waxtaan wi fii la ñu ko doon defee ci këram di sant rakam sëriñ Cheikh Bachir Mbacke Abdoul Khadir di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te wér suñ borom kattanal ko te barkeel ko kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah di sant bu baax it waa télévision Futurs Médias ñi nga xam ne ñoo ñëw ba Touba jël si waxtaan wi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu